ay at a ngi nii Touba di dund ñàkkum ndox mu tar bokk ca quartier yooyu Ndindi ak quartier yu ko wër yëpp di am ay jafe-jafe yu tar la ko waral nag am na ci ay quartier yoo xam ne tuyau central bu mag bu fay jaar indi liram ndox moo fa amut bokk na ci quartier yi nga xam ne Touba Marosa gont na fa tey jii kër Serigne Abibou moom Serigne Fadilou sax bokk na ci kër yi nga xam ne toq ndox mënuñu koo am ngir saafara lool nag 2 kilomètres tuyau dong mooy tuyau 90 bu ñu ko amee comme quartier yooyu yëpp daañu mën a am ndox mu baree bari wala bokk ay téeméeri kër yoo xam ne daañ ci bénéfice looloo waral Touba Marosa reeteet ndoxum Touba gannaaw gëstu bu yaatu ba mu ca amal borom xam-xam yi yëkkat nañ ay xalaat yu am solo te ko ci loxo reeteet ngir ni lii daal bu saafara woo quartier yu baree bari daañu mën a am ndox mu toll ci 2 kilomètres tuyau 90. yaakaar naa amuñ ndox te jàpp nañ ne am na solution boo xam ne ànd nañoo ay techniciens yi fi dëkk xam gox bi lool ñu won ñu ay mbir yoo xam ne bu ko defoon tey barab yi yëpp Ndindi fi amoon problème ndox bu ne danga ko am ndax boo xoolee forage Ndindi bii nga seen ci si ginnaaw dafa am ab tuyau boo xam dafa jóge muy ab 90 dem ba Touba Ndigal ñu lëkkali ko bu 200 bi nekk Touba Ndigal boobu nag Touba Ndigal dafa jegewaat topp raara bi jëm Touba léegi bi ñëwee ba nga xam ne jëlee nañ ko ci forage Ndindi bi ba mu dem ba ci digg bi dañu fay jëlewaat ab 90 mu ñëw ba jub bu raara bi waaye àggut mu yem foofu léegi ñu gis ne suñu amoon luy toll ak 2 kilomètres tuyau yoo xam ay 90 lay doon ñu jëlee ko ci 90 bi bu ko defee mu mbëkki raana ba su boobaa ñu jëlwaat beneen ci 90 bi mu jëm topp mbedd bi ñu taxaw wëtitali bee fi station bee fi usine diw bi nekk loolu rek mooy solution bi nga xam bu amoon tey dig-digal bi yëpp dina am ndox léegi nag lii ñi ngi ciy woo ñii kuréel yi tey yaakaar naa barki démb rek bu yàggut sëñ Muntaxa woote na ngir bëgg ñu jàppale askan wi Touba ci ndox Ndindi gi nag yàgg nañoo jàmbat kon ñu ngi ciy woo Touba ci kanam di ci woo maire bi Touba di ci woo Ofor di ci woo Maaw di ci woo Touba xepp képp koo xam daal yaa ngi yëngatu ci ndox mi lii solution bi yomb na 2 kilomètres tuyau rek soo ko amee problème Ndindi day réglé wu. lu mat ay téeméeri nit yu dëkk fii. am ndox lu mat ay téeméeri kër yu nekk fii. wala lu ko ëpp su boobaa dañu am ndox. lii daal bu ñu ko réglé woon. Ndindi moom njàmbatam ndox dina fa wàññeeku. te yaakaar naa ne réglé ko yomb la. ndax li toll ak 2 kilomètres tuyau. loolu jëful kuréel yi ma woo. kon daal ñu ngi ci woo su préfet bi nga xam moo fi toogal état. ndax ku ne xam na ne Ofor ci état lay dox maawu nag kuréel la goo xam Serigne Saliou moo leen fi tegoon ngir ñi yëngatu ci tuyau yi bu yàqoo ak yooyu ak di yët nit ñi ay tuyau ñu mën a am ndox kon jàpp naa ne ñaari kuréel yooyu ñoom ñooy première yi nga xam ñoo ci war a gën a taxaw ñi ci des ñëpp nag dañ leen ciy jàppale ci kaw ndigalu sëñ bi muy maire bi Touba muy Touba ci kanam ak Touba xepp kon daal anoon nañ fi tey ñëw fii reeteet di nuyu nag sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam mooy jëriñu reeteet waaye sëñ Mourtada Gaye mii taxaw di jël ak sëñ Mbacke Dieng mii moom lañ fi àndaloon ak yenn kilifa ci quartier bi yoo xam jaar nañ fa lii ñu wax ne daal mooy li wér la nga xam daal képp ku bëgg a régler ndoxam Ndindi fii ngay jaar rek la ko kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp. Tawarkalla sëñ Mbacke Dieng genn kaddu comme yéen ay lanceur d'alerte ngeen sëñ boote na kuréel yëpp kuréel yooyu xëy na fond la ñuy laaj ci ñoom financement waaye yéen leen ci waroon mooy lancé kon lancé lan ngay wax ci lancé ngeen ko lancé yeneen kuréel yi ngir waaw lii de dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin rek ci kaw ñoom ñi ni waxal ñu nangu ñoo dégg ndax man de jàppoon naa ni Ndindi solution bi forage la waaye bi ñu ñëwee ñun tey waa reeteet waxtaan ak borom xam-xam yi gis nañ beneen solution bu gën a yomb ab forage bu gën a gaaw forage gën ko yomb waaw forage moo gën waaye lii nii moo gën a gaaw forage te buñ ko defee solution na am muy 2 kilomètres tuyau comme ni nga ko waxee tuyau bi jógee ci forage bi moo dem mbëkki 200 ba
léegi amaat benn 90 bu ci jógee war na mbëkki raara ba far àggul léegi bu doon mbëkki raara ba day jàppaat ci ab 200 kon ñaari 200 ci lay jàpp boobaa 90 ñaari 200 yi ko seq da koy duy ba mu fees dell bu ñu ko jëlee nag mu jaar nii ci mbedd mi wuuti tali bi nga extension bi nga xam ne moo jàkkaarloo ko usine diw bi boobaa mboolem ñu nekk fii ñëpp day daal di mën a xëcc ci ay robinet dugal ko seen biir kër ndax problème bi ñu am ñoom mooy tuyau benn tuyau central jigéewu leen ba mën a xëccum ndox kon ab koñ bala nga naan forage bi am na ndox ak amul ndox day fekk ñoom tuyau ñoom problème mu tuyau la am xam nga dafa am ñoo xam dañoo am problème dañoo am tuyau pare amuñu ndox fii nag dañoo amul tuyau comme amuñu tuyau te sëñ bi nee na leen ànd leen ngeen dem lépp lu ngeen gis ni ak defar la ngeen ñëw wax ma lu ma ci man dinaa ko jàpp kon jàpp naa ne lii moom dana war a ànd dem ci sëñ bi wax ko sëñ bi daal leen jox ndigal ci sens ñu ñëw defar ko ndax nag maa ngi ndox mënta xaar asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Touba Almahro reeteet ndoxum Touba li fekk ñu fi nekk liggéey sëñ Touba lañ fi nekk liggéey bi yegg ñu tàmbali beneen reeteet gi daal fépp fu ñu woo ci jafe-jafe ndox daañ fa dem xoolum doon wax ko ci kaw njëkk ak teraanga bu ngeen ko defee rek alhamdulilah bu ngeen ko defarul nag daañ fi ñëwaat nag ci yeneen façon génne waa ko tund wi yëpp comme waa Mbàkke Bari comme feneen ak feneen ñu ñaxtu ko ndax sëñ bi nee na gës ay yàqu-yàqu di ko wax dara nekku ci taw feex lay doon ci ñu bëgg a defar kon nag OFOR maaw Touba ca kanam mairie bu Touba ca kanam ak mairie bu Touba dañ leen ci woo ñu jàpp ci waaye ndox mi maaw ak OFOR lañ ko dégg kon nag ñoom ñëpp kuy gën a mën a gaaw wàllu askan rek ñoo lay tàll loxo ngir sëñ Touba jaa ngeen jëf